sama réaction mom lima ci gëna neex deug deug moy limu wax rek li jëm ci walu mbëkk bi jëm ci walu xalé yi ndax tay man mo fi représenter secteur de la presse te ku ne xam na ni mbëkk bi nga waxe wax secteur de la presse mom mu wax ndigal li ko ci président wax mu ni lool moy li ko gëna ñor ta lool la bëgg ñu bu ci rapidement ay session yu xol safra bi lool moy lima ci gëna ñor encore une fois may wax aussi ci lu jëm ci walu mbëkk bi ma léral leen aussi xam tam ñu bari dañuy ciow ni gën gi dafa amul jeun mooli ñoo dem lol tam il faut mu leer kan ni mbeuk bi day dogal yalla bu ñew mais buñ wax bu ni geej gi dafa amul jeun mool yépp dem nañ gal go gis muy dem day yapp 100 nangam personne ta bo xolé 20 personne ñoo ci nek mo ñi dawal gal lol ñoy mool yi dem mais ñi def ñepp ay xalé lañ yo xam yépp ñi ay baykan lañ ñi ay mécanicien lañ ñi ay commerçant lañ bu ligi dem doucement ma démé sen ñu tek premier poste bérés saint louis gis na ben magasin bo xamni borom da ko fermé dem bur jeun marchandise ba paré gis gal bu dem mu yëkk ci baye auto mu ñew sañu bagage dem ci yalla mom ko ci biir geej kon lool dogal yalla bu ñew la mais xam nga ki liggey ba am magasin baye ko di dem bidim rew mais bo dem bidim lan nga fay wuti lool dogal yalla bu ñew la encore une fois lool damay ñaan rek ñu gëna ñaan suñu borom tabaraka taala li yalla jëlé ko fi mais du ñak liggey parce que xalé tay bo bari na def na effort parce que derbe mu ngi fi hein fonce mu ngi japp ay xalé tay seen mais comme le président du sec ñew na installé wax na mom lool moy liko gëna intéressé ñun lool dañ ci fekkal parce que ñun bëgg dem rek dañ na dañ réunion bo xamni ñi ngi nek nak entrepreneur rapide ministre de la jeunesse ak ministre formation dam bi pour ñu xol nak lañu défé ba def sensibilisation du jeune bu na leen ay financement ba ñom ñu mëna tok japp seen liggéey même nit ki man ko finance xamul ñu liggéey aussi il faut nga défé ko formation parce que xalé yu bari amul nañ ci dér mais xamul ñu koy doxalé xamul ñu def lool motax ñu gëna def formation financer leen pour ñu mëna liggéey pour ma tok baye mbëkk parce que bon c'est en train ça PCR deug ñi jël sen gal diko yob ñoo nekkun ay mort parce que ay courtier lañ ci kaw di len nax di encaisse xalu xalu xalé di len dig lo xam buñ len ko jox ba yob Sénégal ci erreur parce que PCR buñ len ko man ma yob sa gal ah yow buñ démé nga rasé dina la jox nangam dal lay encaisse ba xol day jigi ay 100 millions ñoñu lañ naxé PCR mais actuellement ni première sensibilisation biñ bëgg def anduk ak wader ñu ko gëna défé mbour inshallah rabbi après buñ défé mbour dañuy def sumbujun après sumbujun ñu def lugo après lugo dañuy def kayar ak saint louis ñu sensibiliser ce PCR yi nga xam ñoo nek fofu ba kenn dib leen ma nax di yobbu seen gal parce que ay nax la yo xamni kenn dëgël ci wul ay nax la yu leer nañ parce que tax ngeer fi sa gal dem di mbalé xol mol bi mbal ba jënd gal 30 millions mais ko leen di dëgël rew da nga wante sa gal ci pour bëgg dem lolu ay nax la yo xam dañ ko seen bop bi lolu nak il faut ñu sensibiliser waxtaan ak ñew wër ci tefasi ak kay de place waxtan ak marier ak mol yi nga xamni ak seni marier yi nga xamni aussi xamuñu li xaw di deug ni feba bi dafa ray tuba bi kenn amatu liggey fof yoy yep lañ ko seen bop ñu gëm ba lolu dara amu ci lolu mom il faut dañ ñu ci préparer pour def tourner national bo xamni pour sensibiliser leen mais andal ak ay financement pour def formation pour financer la nga def liggey ko fay jammam ci rew ko fatu wam tour bi jarnam beng la tour bi nek président association nationale des mariés sama sét nek ma central poisson.